bayre jaay ku bëgg di jaay muy jar nit ñi di la dikkal ba nga yéemu te loo wax mu neex nit ñi secret bu ci yéeme ngi nii lool sax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara seen mbokk la Serigne Mamadou Sylla Firdawsi Asrar. secret bi mën a indil tey nag day secret bu am solo lool di secret bayre jaay boo xam ni ku bëgg di jaay mooy jar nit ñi di la dikkal ba nga yéemu te loo wax mu neex leen. ñu def ko incha allah secret bu ci yéeme ngi nii boo xam ne bayre njaay pire la nag am solo boo xam ni ndeysaan na sama waaj boo ko defoon waaye tubaarkàlla dinañ ko leeral nag ci war yëpp dinañ ko leeral incha allahu taala ci kàttan yàlla secret bu am solo ma leen di ñaan nag koo bu nekkul ci seen YouTube bii di Firdawsi Asrar Serigne Mamadou Sylla Firdawsi Asrar nañ ci abonné te nga xam ni xam-xam nag lañ ciy dugal xam-xam bu am njëriñ di ci waxtaan ak yéen di laay bit ak yéen ci xam-xam. ma leen ñaan nag ngeen partage ko mboolem mbokk dongo daara boo xam ni ngi yëngu ci jënd ak jaay te ngeen yéene ko suñu defal ko ak réussir ngeen partage ko ndax yéen ñi mooy dongo daara gis seen bopp ci li ñuy def incha allah te yàlla xam na ni secret yu wér la yoo xam ne bëri na ñu ma ko tegtal ñoo xam ne ña ngay sant bëri na ñu ma ko defal ñuy sant moo tax mu leen koy laaj bi la leen ñaan ngeen partage ko mbokk yi ñëpp mën a jariñoo kon ñu ñëw ak yéen ci leeral yoonu jëfandikoo incha allahu taala kon mi ngi ni faydatu kuy jaay bëgg mu jar nit ñi la dikkal ba yéemu te la wax mu neex leen ñu def ko on jënk noonu ci wolof taktub haadihi l ayat bindal yi la aaya allahu akbar inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddam min sambik wa ma taaqar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka ngeen jéggal ma foofu wa yahdiyaka gi yàkka gi ñëwut waaye daa war a ñëw yàkka gi wa yahdiyaka siraatam mustaqima nañ ko bokk leen ci kaw incha allah wa yansuruka llaahu nasran aziizan huwa allazi anzala sakiinata fi quluubil mu'miniina ba ca daal ba ca wa kaana llaahu aliiman hakiiman ñu ko bindee noonu la ngay bind ba ca wa kaana llaahu aliiman hakiiman nga bind ko ñaar 107 fois nga koy bind 107 téeméer ak juróom-ñaar moom ngay bind loolu su ko defee nag nga dal di bind xaatim bi lii ngay boole nga sangoo ko kulla yawmin nag qabla xuruji min daarika bala ngay génn sa kër nga werdu lii incha allahu taala kon li ngay sangoo moo nekk nii naa indi xaatim bi ci ginnaaw bi ma leen indilee werdu ba pare incha allah saa yoo sangoo ba pare li ngay werdu moo nekk nii da ngay def inna fataxna laka fatxan ba ca aliman hakiman ja juróom-ñaari yoon moom koy sikkar juróom-ñaari yoon su ko defee nga indi yaa jaamixu turu yàlla wi di jaamixu nga indi ko 107 fois mooy téeméer ak juróom-ñaar yi nga xam ne adat boobu nga bindoon aaya bi incha allahu taala lii daal moom ngay saxal ci kàttanu yàlla lii képp ko saxal di ko def suñu moom dana defal bayra ak ubbeeku incha allahu taala tey loo wax lu ne dana neex nit ñi incha allahu taala kon ñu indi leen xaatim bi moo nekk nii ni ñu ko bindee moom koy bindee nii incha allahu taala baax la bu am solo lool boo xam ne li ci dem bu mu la jaaxal 12198 la 12198 moo dem ci biir xaatim bi mi ngi tolloo ak nag inna fataxna laka fatxan mubinan ba ca wa kaana llaahu aliiman hakiiman ja waaw ma nga tolloog loolu incha allahu taala waaw ba ca fa kii ba yam rek secret bi li nga bindoon noonu am na nag adat yoo xam ne boo ko ci adalee ñu bàyyi xel ne mën nga am 12193 boo ko bindee mën nga ci am 12193 waaye ba léegi itam bii 12198 la waaye ba léegi itam teewul muy benn rek mbind ñi mooy xaw a wute rek incha allahu taala kon ñu bàyyi xel xaatim baa ngi ni nekk lu am solo ngeen jëfandikoo toppataas ko ñëpp mën a jëriñ